salaamaaleykum dal leen ak jàmm si Dëkk Dakar te dañu ñëw pour ñu waxtaan si benn affaire boo xamante ne dafay tuuti Sénégalais yu bëri plus particulièrement ñi dëkkee fële sa Kër Massar jamono ji nag Kër Massar dafa nekk si insécurité bu métti léegi sax dem na sapa en plein jour dañuy agressé plus particulièrement en période de fête la dernière en date dafa am benn soxna soo xamante ne dafay témoigner si nu ko dal foofu noonu nañ dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. yéen ñu nekk ci marché Kër Massar bi yéen laay waxal man léegi laa jógee Kër Massar dañ ma agressé wallaay ansi jaaro bii nii jaaro bii lamam lañ bif si sama loxo te lu gën a doy waar mooy sàcc daraan ñëw sàcc la daw mais man tey dama gis loo xamante ni mosuma xalaat ne sàcc yi seen fit yegg na foofu muy lan attaqué nit ki songu ko xeex ci biir nit ñi pour nangu alalam maanaam attaqué nit ki taxaw songu ko xeex pour nangu alalam man dama foogoon ne waa ji dafa wérul parce que mosuma gis lu mel nii ma ne waa kii lan lay def nii parce que man du ma tàppee en fait su ma doon tàppee sama téléphone samay mbuus yëpp dina dem fekk maa ngi ko def ci benn mbuus téye téléphone yëpp dugg ci benn mbuus téye ko ma ne ko mais yow kii dafa wérul wala ñu naan nii man leen mais kii nan la may attaqué nii lan moo xew parce que xanaa kii wérul ndekete wér na sama lam bi la visé woon pour xëcc lam bi ci sama loxo bi pour mun ko yóbbu mbuus bi tam bokkoon na ci lu mu visé mais mbuus bi dama ko téye taxaw jàkkaarloo parce que dama tiit dama foogoon ne dafa wérul ndekete nii sàcc bi la ñu xewal dañuy ñëw songu si la comme que wérul attaqué ak yow pour xeex ak yow boo doonee tàppeen nga sànni say bagage nga daw ñu yenu say bagage dem man ba muy jël sama lam man xalaatuma ne sama lam la nekk di jël parce que man dama foogoon dafa wérul ndekete alors que sama lam bi la visé pour bipp lamu xaalis bi ànd ak or bi pour jël ko man xaw ma ci dara lii moo xew Kër Massar moom mu ngi toj ku yeboo nag nga moytu ku yeboo nga moytu bu baax parce que dañ lay attaqué xeex nit ñi gis na ñu ngi lay sàcc te duñ la wax ne carrément kii mi ngi lay sàcc lii léegi la xew man maa ngi nii doo ko yegg dama tiit dama waaru songu nit xeex ci àll la attaqué ko xeex ak moom pour nangu alalam waaye ñun ci ban réew lañ nekk bu ñu demee ba sàcc ci biir mbooloo di song ki muy sàcc xeex pour jël alalam nit ñi jàkkaarloog yow di xool te ñi mu ñoo wax sàcc bi yàlla na ko sama àq daal sàcc bi yàlla bu koriteem neex sàcc bi daal balaa guddi tey gi di jeex yàlla na daje di sàcc rek daje koo xamante ni comprendre na ne da koy sàcc mu dóoral ma ko dóoral wala mu tàppal ma ko ba dootu doon góor ci àdduna laay ñuy ñëw bonta doon doomu aaraam te mën a tas yaakaar sama loxo bi yëpp biif na ko man ku ma ne woon lii am na sàcc buy attaqué xeex agressé force si biir nit ñi songu la xeex force man non man lii daf ma dépassé lii ku ma ko waxoon te dund ma ko du ma ko gëm sàcc bi yàlla na ko sama àqatal ki yàlla bu mu korite ci jàmm kii koriteem yàlla na ko ëmb yëmbu topp ci biir tubayam ji ba du korite ci barke Seydina Mohamed billaay kii sama àq yàlla na ko daal mbir mi nag moo ngi nii daf ñuy alerter ñun ñëpp surtout autorité yi wax nañ jël seen motuwaay renforcer lii di élément de force de défense et de sécurité pour que ñu mën a prévenir genre actes yi mel nii mais d'un point de vue personnel mën nañ jël suñu motuwaay pour que lii bañ a am à chaque fois su fekkee ne yaa ngi si mbedd bi il faut nga nekk en état d'alerte maanaam nga bàyyi xel sa environnement wolof Njaay da naan lu bett mën la soo nekkee en état d'alerte danay bàyyi xel sa environnement lépp loo xamante ne lii da koy def rek dina mën a réagir de la bonne façon mën ngeen aussi équipé wu comme lii di taser wala pompe à poivre pompe à poivre nag c'est efficace dinañ si ñëwaat ci beneen vidéo avec plus de détails vidéo bàyyi nii nag ñu ngi lay ñaan ngeen partager ko ngeen like ko pour que ñëpp mën see jox sur ce nag wante ba beneen ci Dëkk Dakar